alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sante yàlla sunu boroom julli ci sangu àddina ak sangu alaaxira te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla bu ëmb yërmande yàlla ak barkeem, di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa diine yu tedd yi nu am ci réew mi yépp fa tabaarakallaahu, di ñaanal ak di nuyu sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ndokkeel itam ci bisu maamam xaadimu rasul bi ñu génn, di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom sëriñ Muntaxa mu dund at yu bare bari, di ko ndokkeel ci màggal gi. màggal nanu ci jàmm ak salaam yàlla nañ ko fekke déwén. ñi amoon yéeney dem te demuñu bu déwénee yàlla nanu dem. fa tabarakallahu, di ñaanal sëriñ Bass Abdou Khadir moom itam yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla guddal fanam. sëriñ Bass Abdou Khadir nit ku tedd la, nit ku baax la. dama ko seeti ci màggal gi ziyaare ko, fa tabarakallahu mu bég lool. moom itam xamal ni ñu mi ngi ñuy bàyyi xel, mi ngi ñuy safoo. waaye la ca dàq mu yëkkati itam xaalis bu bare bari jox ñu ko muy teraanga. xam na ni ñun njabootu Seydil Hadji Malick lanu, waaye xam ni diine ji benn la rek moo tax mu teral ñu. ndax ñun ku ñu teral teraloo sunu jëmm ji, li tax nga teral ñu mooy diine ji ñuy jàngale. fa tabarakallahu, teraanga jooju nag jaadu nañu seedeel leen ko yéen ñëpp. ndax sëriñ Mansour borom daara ji day faral di wax ni baadoola rekk mooy def nga defal ko teraanga muy guuxi lex di wax ni dama koo yeyoo. sëriñ Mansour borom daara ji nee na baadoola rekk mooy def nga defal ko teraanga muy guuxi lex di wax ni dama koo yeyoo. waaye nee na boo nekkul baadoola ku la defal teraanga danga ko wax. fa tabarakallahu, mu defal ñu teraanga macha allah, ñu leen koy seedeel. nekk itam lu sedd sunu xol, ndax man laa yashkuri naasa laa yashkurillah. Seyduna Muhammad nee na ku dul sant nit doo sant yàlla. waaw moom daal képp koo xam ni lu la nit defal nga fakk jëf, nee na doo sant yàlla. jullit dëgg bu la nit defalee teraanga doo am complexe ci sant ko. waaye am na ñoo xam ni tey bu leen nit defalee teraanga am nañu complexe wax ni diw defal na ma nàngam, te teraanga du tuuti. nit lépp lu mu la defal te mënoon kaa bañ war nga koo sant. waaw lu la nit defal te mënoon kaa bañ war nga koo sant, ndax man laa yashkuri naasa laa yashkurillah. waaw bu ko defee ñu ñaanal ko bu baax moom sëriñ Bass Abdou Khadir, ndokkeel leen ñoom itam ci seen bisu maam bi, bisu xaadimu rasul bu tedd boobu nga xam ni benn yoon la ci at mi. fa tabaarakallaahu, lii ñëpp bëgg mooy bu sañoon màggalu Tuubaa nekk sag weer, ndax yiw gi, waaye itam kaamilu alquran ya ñu fay jàng, xasaayit ya ñu fay jàng, bernde yu ñuy berndeel jaami yàlla yi. waaw yooyu yëpp tabaarakallaahu nekk ay ngëneel. kon nag yàlla nañ ko fekkee at yi bare
di ñaanal sëriñ Babacar Sy Mansour alxalifatul amma li taifati tijaniya, sëriñ Mbay Sy Mansour xalifa général de Tijane. tey moom la yàlla teg ci bopp njaboot gi mu nekk alxalifa al amma alxalifatul amma li taifati tijaniya, moom sëriñ Mansour, moom sëriñ Babacar Sy Mansour. ñu ñaanal ko yàlla, yal na yàlla dëgëral ko, yal na yàlla guddal fanam, yal na ko yàlla sàmm, yal na ko yàlla may wér. di ko ndokkeel ci weer wu tedd wii ñu dëkkmal di weeru Seyduna Muhammad. ñu di ko ci ndokkeel ginnaaw bi mu jëlee ay décision moom xalifa bi wax ne gàmmukat du am ren Tiwaawan. ñu nangu dogal bi mu jël en tant que taalibe, ñu nangu dogal bi muy jël en tant que ku fi représenté Seydil Hadj Malick, ñu nangu dogal bi mu jël en tant que ku fi représenté Serigne Babacar Sy, mais ñu nangu dogal bi mu jël en tant que ku fi représenté Cheikhouna Tidiane Chérif. ndax am na loo xam ni boo jàngul sax ku la ko wax yanu na maanaa. mënoo tëj jàkka pendant 6 mois ne da ngay bañ mbooloo mu dajaloo ci jàkka ji tax nga tëj jàkka ji, bëgg a ubbi gàmmu woote Tiwaawan pendant lu mat 2 junniy nit wala lu ko ëpp war faa daje, xel mënu koo nangu. kon bu tëjee jàkka yi ne gàmm du am, teg na ko ci raison moom Serigne Mbaye Sy Mansour. dama ni mënoo tëj jàkk pendant 6 mois, kenn julliwul jumaa, kenn julliwul tabaski, kenn julliwul korite, parce que yaa ngi bañ juróom-ñaar fukki nit wala ñaar fukki nit yu dajaloo ci jàkka ji, ne da ngay woote gàmmu Tiwaawan plus de millions de personnes war faa daje, xel mënu koo nangu. kon bu nee gàmmu du am, teg na ko ci logique. ñaanal nañ ko bu baax moom Serigne Babacar Sy Mansour, yal na ko yàlla dëgëral, yal na ko yàlla sàmm, yal na ko yàlla may wér ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñu koy ñaanalee itam Chérif Abdoulahi Thiaw Laye, ñaanal ko Cheikh Mahi Niass, ñaanal ko Khalifa Thiénaba, ñaanal ko itam waa jàngu bi, yal na yàlla defal leen jàmm, ñaanal ko kilifa diine yi ci réew mi yépp fa tabaarakallaahu. noonu la ñuy nuyoo itam soppe yi nga xam ni ñoo nekk ci àll bi, ñu di leen tuddee ay moodu-moodu fa tabaarakallaahu. soppe yi nekk Amérique ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, waaye itam di nuyu soppe yi nga xam ne ñoo nekk France, di nuyu ñu nekk Italie, waaye itam di nuyu ñu nekk Espagne, Portugal, Belgique, waa Suède, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu, Maroc, Angleterre, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, duñu leen fàtte benn yoon, di leen ñaanal yàlla, yal na yàlla dolli leen sutura, yàlla sàmm leen ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbooleem soppe boo xam ne jamono bi yaa ngi bàyyi xel waxtaan wi ñuy def. xam naa su burdu bi commencé xëy na mu commencé tey walla suba, waaye suba moo gën a wóor. daañu fexe bis bu nekk insha allahu taala, fukki fan yi ñuy burdu, daañu fexe ba bis bu nekk ñu ñëw waxtaane Seyduna Muhammad en direct, benn 15 minutes wala benn 20 minutes. loolu moom danañu ko may soppe yépp incha allah, ndax weer wi nag weeru yonent bi la, kon dafay jaadu ñu bégalante ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. soppe yépp bége ko,
ndax yonent bi xol boo xar danga ko cay fekk loolu la yàlla dogal xol boo xar danga fay fekk Seyduna Muhammad mu loose ko loolu la yàlla dogal fa tabaarakallahu insha allahu taala am nañu yéene yi bu burdu bi tàmbalee ñu waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu nekk daje fi insha allahu taala xool nu nu ko organiser ba jéem a tënk dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw fi mu juddoo fan la jaar kañ la ko yàlla yónni ñan ñoo ko njëkk a gëm ñaata xare la xare soxna yi mu amoon stratégie bi mu amoon moom Seydina Muhammad ba convaincre ñu bari ba nu dugg ci lislaam loolu lépp insha allahu taala danañ ko waxtaane bu burdu bi commencé bis bu nekk nag lay doon ñu indi ci benn extrait insha allah di ko topp étape par étape li nu bëgg a waxtaane tey nag mbokk yi mooy li ñuy tuddee assalaama mooy jàmm Seydina Muhammad dafa xëy bis rek moom yonent bi woo saxaaba yi ba nu ñëw mu ne leen ala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahaababtum yonent bi dafa woo saxaaba yi ba nu ñëw mu ne leen waaw yéen xanaa bëggoo leen ma tegtal leen loo xam ne su ngeen ko defee di ngeen bëggante saxaaba yi ne ko bëgg nanu ko ñun lépp loo xam ne soo nu ko waxee ñu bëggante yow Seyduna Muhammad wax ñu ko ndax ñu bëggante yonent bi ne bëgg ngeen ma wax leen loo xam ne su ngeen ko defee di ngeen bëggante saxaaba yi ne ko yaa rasulallahi lépp luy tax ñu bëggante boo ñu ko waxee ñu jëfe ko yonent bi ni leen ndax bëgg ngeen ma wax leen loo xam ne su ma leen ko waxee su ngeen ko defee di ngeen bëggante saxaaba yi ni ko yaa rasulallah lépp luy tax ñu bëggante ci sunu biir soo nu ko waxee danañu ko def allahu akbar Seyduna Muhammad ni leen su ngeen bëggee bëggante mbëggeel gu dootul dag ba ilaa yawmi diin xam nga nu ngeen di def ñu ne ko waaw mu ne afsu salaama baynakum allahu akbar wisaare leen jàmm ci seen biir ñu ne ko luy loolu mu ne na ku nekk ubbi xolam ëmbal ci moroomam jàmm ku ne jàkk moroomam boo ubbee xolam na ko yéene jàmm allahu akbar Seyduna Muhammad moo digal saxaaba yi ni leen su ngeen bëggee am kóllëre gu dootul dagg fexe leen ba ku ci nekk na ëmbal moroomam cofeel te mooy assalaama afsu salaama baynakum ndekete kon ñun suñu bëggee bëggante il faut ñu ëmbalante jàmm ndekete ñun suñu bañante gi nu bañante suñu problème yi nu nekk yépp ñàkk bëggante moo ko waral bu yonent bi ne bëggante leen bu yonent bi ne yéenante leen jàmm bëggante te ñun mënuñoo am jàmm kon dañoo yéenantewul jàmm su ngeen bëggee bëggante yéenante leen jàmm loolu la yonent bi wax su ngeen bëggee bëggante yéenante leen jàmm waaw ñun bëggante wuñ luy suñu problème mooy dañoo yéenantewul jàmm kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ni jullit mënta ñàkk a bañ a mer yonent bi xamoon na ni jullit mënta ñàkk a bañ a xuloo waaye mu ne jullit su xuloowee na góor-góorlu ba xuloo bi bu mu romb ñetti fan ñu ne ko lu tax mu ne parce que ci lislaam soo xuloowee lundi mardi
mercredi mu mat ñetti fan te juboowoo ak ki nga xulool dañuy pause say tiyaaba ak say jaamu yàlla loo julli loo natt adaka loo jàng alquran loo woor loo saraxe loo dem màkka loo ziyaare ji Seyduna Muhammad nee na yàlla daf koy signifier zéro boo amee koo xulool ñetti fan du ngeen tuddante loo jaamu ci yàlla yàlla du ko nangu. allahu akbar. te yaakaar naa julli temps bi nga ciy def jàpp jug ci sedd bi lal sa sijaada jaamu yàlla ba àggal yàlla ni la merci. Seyduna Muhammad nee na lii tax yàlla àgg ak foofu jaam bi mooy mu am kenn koo xam ni du tuddanteeg moom. mat naa bàyyi xel. ñun nag ñàkk a jàmm ñàkk a am jàmm moo nu sonal fi mu ni kër goo dugg problème nga fay fekk. histoire yaa ngi ci diggante doomu bàyyi xuloo baa ngi ci diggante ñaar ñiy wujje histoire yaa ngi ci kër yi da ngay dugg ci kër mu bari problème ba doo xam nooy def soo duggee ne kii mere la nga dugg ne kii mere la gaaruwaalante bi ci ëtt bi sunu dajee ci boolu añukaay bi ku ne yaa ngi def sa geste di def sa façon xuloo bi bari ci sunu biir mais kenn xamul nooy def. kenn xamul nooy def. am na ñu bokk ndey ak baay te duñu tuddante am ñu bokk benn baay te duñu tuddante bi gën a metti gën a bon mooy nekk ak say doomu baay te juboowoo leen lu ko gën a ñaaw amul. parce que nit ku nekk yaa war a am mat gu doy ni sa digganteeg say doomu baay kenn waru ci xaj. sa papa ak sa yaay war na noo mën a reyante sa yoon nekku ci. sa ñaari tante bu ñuy reyante sa yoon nekku ci. sa digganteeg sa doomu baay yaa ko war a sàmmal sa bopp ba kenn du ci am yoon. waaw parce que doomu baay dafa neex. ki nga bokkal papa bu sa xol laabee xolam laab moo la war a gënal sax ki nga bokkal ndey ak baay. waaye dafa am famille yoo xam ne pour jàmm am fa ak a jafe parce que xiiroo xuloo doomu baay bu débitee ndaw bul xam fan la jëm. xuloo doomu baay bu tàmbalee cig ndaw bul xam fan lay mujj. léegi kër goo dugg histoire ba am ca kër ga nanuy dundee dund gu xat gi niy dund parce que ñaari famille bu nu bokkee kër te juboo wunu bokk benn bool bu ñuy añandoo mbaa bu ñuy reerandoo ku ci aye danga wan sa moroom ni ko maa aye. danga togg lu naqari danga ko yeexawoo léeg-léeg muy lekk suuragul nga jóg jël bool bi. kër goo dugg yu sew moo ko yàq. yu sew ñoo bari ci kër yi léegi yu sew yi ñuy defante bale sa buntu néeg juug ci néeg jàmbur ubbi fenêtre jàmbur jël boolu jàmbur lu ne lu ñaaw lu ne ñu ngi koy defante ci sunu kër yi. di sottente ay liggéey ay doomu baay yu bokk benn baay di sottente ay liggéey. mbokk yi àdduna bii nga xam ni passage la dañ fiy jaar jàll. ku nekk sa paxu bàmmeel mi ngi lay xaar xamoo ban heure nga fay dem xamoo noor la xamoo nawet la xamoo guddi la nga war fee nekk jàpp sa àdduna xorom ko ba mu wex xat te àdduna mbokk yi danga ko war a suukar féexal sa xol bi am ak ñëpp jàmm yéene ñëpp jàmm yow bu la kenn yéenewul jàmm it yéeneel nit ñi jàmm
te féexal sa xol mais nekk ci àdduna am kon nanu fexee am jàmm yéen ñi bokk ndey ak baay ngeen juboo mais da ngay gis mais nag xam nga am na famille yoo xam ne il faut yàlla dugal fa koo xam ne mooy doon rabu ndëpp famille bi da ngay gis ku bokk ci famille bari histoire bu nit ñi amee jàmm day mel ni yow loolu moo lay xañ jàmm yaa ngi jaxase yaa ngi ruube yaa ngi fen yaa ngi nettali yaa ngi transféré ay audio yaa ngi ñëw ci sa bopp yaay di sosal sa rakk yeeg sa mag yi ba seen yaay di leen xoolee benn bët bi nga nekk rabu ndëpp famille bi jaxase rek mooy sa métier ku xewle nga ànd ak moom bëggoo jàmm am na ñoo xam ne ci famille la nu bokk mais bëgguñu jàmm bokk ci famille ba pare te bëggoo jàmm ku xewle yaa ngi xool noo dàgg santeeg moom parce que am na ñoo xam ne seen àdduna dafa yàqu am na ñoo xam ne seen àdduna dañoo perte li ñuy bëgg chaque jour mooy histoire léeg-léeg nga dégg ñu naan sippi na léegi sax kii sippi na kii ni meloon mais di nga sippi parce que xol bu tàng ak histoire kenn mënu cee dëkk mais am na ñoo xam ne ñoom loolu rek lañ bëgg ni ma defanteeg moom li ma ko wan dama defanteeg moom ba moo mujj daw dama ko mujj bloqué naa ko am na ñoo xam ne seen dund gépp lool la ni ma mujjeeg moom toroxal naa ko dama kaa dagg wàcc bloqué naa ko du lire samay statut dama ko bloqué partout am na ñoo xam ne dagg sante xuloo xew jàmm ak salaam sax bu ñu dem danañu fexe ba wutal la fa ñooy dagg santeel te kat danaa la wax benn secret nga xam ko tey wax naa la ko barki démb bu la kenn dugal ci xuloo bu sa yoon nekkul gis nga àdduna bi koo fi wax ak yow ba nga xuloog nit dana jubóog moom te doo ko yëg bul xuloole kenn bul dagg santeel kenn bul nekk intermédiaire kenn bul nangu ñu lay utiliser ci kenn bul nekk arme kenn ñaar ñu xuloo bu ca sa yoon nekk séqal ak ñaar ñépp jàmm ku ne fa nga war a yem ak moom nga yem fa ak moom léegi da ngay ànd ak nit mu fexe ba dugal la ci histoire am nga ñëw bokk ci nga xëy moom mu juboo bàyyi la ci biir nag nga des ci yow nga des ci biir ñoom ñuy dégg sa di déggante di waxtaan di envoyante audio di estetante mais bu la ci kenn dugal ba ci couple yi wax naa ko lu la nit wax ci jëkkëram nee ko lu la nit wax ci jëkkëram nee ko lu la nit wax ci jabaram nee ko jigéen dana ñëw xas jëkkëram ba nga jàpp ni bu àggee bagage yi moom àgg rek jël ñibbi kër baayam mu àgg këram taal connexion moom estati jëkkëram ji mu doon xas ne su ma yàlla bëggee na ma bàyyee kii parce que léegi nit ñi dañ lay xasle nit ba nga dugg ci ba ci biir ñu génn ci bàyyi la ci biir mat naa bàyyi xel waaw mat naa bàyyi xel nit lépp looy dugg ci àdduna na la ci sa conscience su bopp dugal bul xulool kenn bëgg jàmm mais am na ñoo xam ne seen àdduna dafa metti xuloo dàgg sante rek mooy seen métier ñeme sëriñ xuloo dàgg sante ñeme sëriñ dafa am ñoo xam ne dañoo ñeme sëriñ te sëriñ boo ko ñemee dafay dem ba doo amati imaan dootoo gëm yàlla waaw boo ñemee sëriñ dootoo gëm yàlla lu la sa xel jox sa fit du la ko teree def te dafa am ñoo xam ne nag dañoo ñeme sëriñ ndeysaan am na ñoo xam ne jàpp nañ ni lu nit am ci àdduna sëriñ la boo yoree iPhone 11 sax ñu jàpp ne sëriñ la ko may pour liggéey la nga perte am na ñoo xam ni tey boo commencé voyager xañ nga leen jàmm am na ñoo xam ni boo leen njëkkee am jëkkër doo nekk ci jàmm te dañ la parce que
kuy liggéey nit bàyyi woo xel yàlla dem ci sëriñ yàqal nit fay sa xaalis pour ñu yàq nit kooku yàqu loo cay gañe mais am na jigéen ñoo xam ne concurrence bi nu nekk fi mu ne nii mais kenn mënu laa wax lan la ku ci war a dajeeg sa nawle yaa ngi xool loo ko wàccee yaa ngi koy bëgg a wan loo xam ne danga koy wan ni amoo ko maa ko am soxarante bi mel ni tuleeg màlle am na jigéen ñoo xam ne duñu bëgg mukk seen moroomu jigéen am na jigéen ñoo xam ni moom ku leen raw ci àdduna moom bu ñu la mënee posone sax dañ lay posone parce que rival lañ lay def te doo seen moroom mais looloo fi bari am na jigéen ñoo xam ni danoo soxor ba karaw gi leen yàlla may sax bu leen yàlla seetaanoon du leen ko may ndax soxor sa moroomu jigéen lu mu la ëppalee lu mu lay wàññi mais ñaan ko yàlla mu may la ko mais dafa am jigéen ñu am na jigéen ñu soxor de dafa am jigéen ñoo xam ni danoo soxor ba lu seen nawle am danañu ko yàq nanu koy yàqee mooy teraangaam ji mu am nekk bitim réew salon bi muy mbubboo liggéeyu ko mi ngi ci leneen am na lum ci boole léegi Sénégal ku am xaalis dañ naan li ngay liggéeyoo ko am na loo ci boole nit bu la yàlla ubbee ci wërsëg boo doon jaay suuf sax nit ñi dañ koy jënd boo ko bëggee tëkkaleeg sa bopp nag ba tax nga ni da ngay jaayi suuf nit ñi dañuy jël suuf si sëlëm la ko il faut dire la vérité wërsëg tolloowul yàlla mi bind jaam ñi nit ñi sutante bokkuñu ay façon noonu la fexee ba wërsëg yi tolloowul ku ci gëmul yàlla da nga dugg ci loo wër te dugg parce que da nga gis nit teg ko bët jàpp ni lim am kut kaa kut war nga koo am diwa ngi yéeg ci avion yi damay yéeg diwa ngi voyager damay voyager koo gis mu naan man damaa bëgg dem Dubaï léegi di jëndi marchandise damaa bëgg dem Amérique damaa bëgg def ni sama moroomu jigéen ñi di def mais ni sa moroomu jigéen ñi di def am na ci ñoo xam ne la ñuy am seen wërsëg a toll noonu lii sa wërsëg nga tolloog moom gëm ko mais comme bu diw bi laa bëgg su ma amul comme bu diw bi du ma am jàmm sama nawle la ñoo fowandoo tey am na nàngam mais yàlla mooy séddale te yamalewul walaw basata allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yashaa dara nga ci mënul waaw dara nga ci mënul dara nga ci mënul nit da ngay yamale say bëgg-bëgg li nga am xam ni mooy sa wërsëg nga yam ci il faut dire la vérité li nga am moo tolloog yow moom ngay am sunu borom du jaawale jëfi kenn bokkul passeport ñun ñëpp am passeport te kenn bokkulewu ko ak sa morom empreinte yi bokkuñu ko boo tegee ci machine bi mu génnee sa numéro passeport ak sa lépp segam tubaab bee ko mën a def wan nit ñi ne du ngeen benn waaye nga war a gëm ni yàlla mi leen sàkk xam na ni du ngeen benn moo tax seeni wërsëg tolloowul waaye li diw am dinaa ko am nit ñi looloo leen sonal loolu moo leen sonal parce naa ko wax benn mbokk fekk mu commencé dugg ci waaraate yi ndeysaan di jënd ay jesner di sol nit ñi naan diw yow lay copier nee na yaay nangam ma ni leen bu yabu ngeen annoncé ko ni ko man jesner yi mu may gis ma koy sol dañ ma koy may moom comme kenn xamagu ko da koy jënd na def ndànk-ndànk parce que ki nuy may ak kiy jënd bokkuñu su ngeen diirantee mbagg bu yàggee sa xaalis day jeex te kee dañ koy may diiroo ak koo yamal mbagg ki la sut nga ni ko njool mi du la wàññi dara sukk du la tere yóbbaale say mais su fekkente ni bii yow dangaa nekk ak sa doomu baay yéen a bokk papa bu leen jur mais seeni wërsëg mën naa bañ a tolloo waaye bu fekkee dangaa nekk jigéen di wujje sa doom am teraanga sa wujj doomam amul teraanga moom mu jàpp ni doomam dafa torox parce que léegi boo tukkee amoo xaalis sax ñu ne dangaa torox te mën ngaa dem bitim réew liggéey bay bëgg a dee doo am 100 francs parce que sa wërsëg nekku fa mais léegi da ngay nekk ak sa doomu baay ëppale ko teraanga yaayam jug dugg ci sëriñ nangam doom baayam bi da koo raw bu ma sañoon doom yi ma jur patati nangam il faut mu am mais da ngay sonn
yow sëriñ bi ngay seeti rideau néegam yaa ngi fënax ba pantere bu xat amul ventilateur sëriñ baa ngi yor ëppukaay naan ni tàngaay di ko bëgg a rey sëñ bi naan la sa affaire dina baax xaalis bi dina ñëw boo ko gëmee doon nit ne ko balaa xaalis bee ñëw jëndal ventilateur ba pare sëriñ bu amul ventilateur ñaq tooy xipp ak ëppukaayam naan la sa doom ji dinaa ko def milliardaire nga koy gëm mais amoo xel nit ñi nag dañu dem ba jàppee seen àdduna lépp sëriñ la liggéeyante bu metti bi gëm sëriñ am na ñoo xam ne sëriñ a yóbbu seen furu fara am na ñoo xam ne sëriñ a yàq seen àdduna seen lépp ci mystique lañ ko teg jàpp nit ñi di liggéey jàpp ni mooy àdduna bis boo njegenaayoo sa loxo ndeyjoor di nga xam ne yàllaay yàlla wallahi alazim jëf ju bon ji ngeen nekkee ci réew mi yéen ñii di liggéey nit ñi bis bu ngeen njegenaayoo seen loxo ndeyjoor di ngeen xam ne yàllaay yàlla bari na ku tëdd ci hôpital bi feebar bari na ku tànkam di metti ay at mënta jug bari na ku amee mettit mu koy bëgg a rey di ko bëgg a yóbbu yowmal xiyaam bari na ku ñu dàq ci société am bari na ku nekk bitim réew am këyit lànk ne du ñibbisi bari na koo xam ni jabar jum takk fase ko wallahi la azim kenn tegu ko ko dul nit ni moom wax naa ko bërki démb ma ni même soxna soo ko takkee mu dem ba yëg ni ëmb na soo ko mënee nëbb ko jamono bii nu toll jigéen ju ëmb warul di dox ci mbedd nit ñi di ko gis parce que léegi Sénégal li nu xewal mooy boo takkee jabar janvier février mars ñu commencé wootante téléphone ak di laaj waa moom ba léegi moom de xanaa fi mu ni war naa sori moom fu mu toll dañuy lijjanti bay lijjanti ki sëy ndax ëmb na wala ëmbul da koo jugaale wala jugaalewu ko ci ñaata weer la war a toll ak di ko calculer mbedd mu jaar ñu joxoñ ko cat bu rayul dalay semmal yonent bi nee na làmmiñ dafa am cat dafa am na ñoo xam ne bët yu bon yi nu yor lu nu xool day yàqu am ñoo xam ne seen làmmiñ bii lu mu tudd day yàqu nga ni doo nëbbatu boo bëggee réussir looy def nëbb ko maay wax ak yow ku la dàq fàngaaral lu mu yuutu mu yàqu Sénégal gii ñu xam ne li nga am lépp ci ay teraanga xam say terrain xam say kër xam say magasin xam say oto xam say affaire billahi alladi la ilaha illa huwa balaa yàgg lépp dana yàqu nit ñi ku nu xamal nga yàqule looy def ci àdduna nëbb ko ku ko yëg mer problème am la looy déglu ci nit ñeeg naan diw damay mereeg diw bu ko yëgee tem mënuma koo ba nëbbal da ngay nëbbatu am nga kër nga naan ba léegi teere ña ba léegi amaguma luñ la laaj nga ni amoo di régler li ngay régler ci suuf yow yàlla basta boo demee ba amoo koy nëbb ba amoo koy nëbb na doon sa yaay ku dul sa yaay nëbb ko lépp looy def ci àdduna maay wax ak yow Olof Njaay ba mu koy wax kenn juddoogul ci yéen man mii sax juddooguma bi Olof Njaay di lépp naan ku nit ñi xam fa nga jëm doo àgg booba kenn juddoogul ba yonent bi naan al aynu xaqun booba kenn juddoogul ba Seyduna Muhammad naan al lisaanu xaqun booba kenn juddoogul bi mu naan bët dafa am làmmiñ dafa am cat dafa am nanu ko moytu nit ñoo xam ni boo déparé calculer nañ la sa yoon ba indil la arrivé bi ba indil la ca war a tegu ku nu may jabar tey nga dem 1 mois 2 mois ñi ngi calculer ëmb na ñaata weer la góor la wala jigéen est-ce que bu juddoo du ko tuddee diw est-ce que nangam ak nangam ngénteel nañ la xale bi bu dëgëree xam naa da koy yóbbu Europe ndax ñoom seen famille nangam calculer nañ la sa lépp tegal la ko ku dul njuy nit ñi sa dara du sotti ku nu xam foo jëm doo yegg ñi ngay solu di leen romb ci mbedd mi ñu lay sànni baatu gannaaw ñoo la gën a bañ fuuf di la waxtaane foo toll moytul ma ku ñeme toogaayu mbedd
moytul ma ko. amuñu jom, amuñu yitte, amuñu fulla, amuñu fayda, puusuñu paasuñu. benn yitte rek lañ am, ku jóge Europe ñi ngi lay jàng loo jënd, loo indaale, kan ak kan nga jox sëri ca, ñaata weer nga fi def, yàgg sa jabar nu ngeen di dundee, loo indil sa jabar, lu ngeen reeree démb, lu ngeen togg. yenn saa yi nga gis ko dugg kër jàmbur naan lu ngeen togg. ñoom de bërki démb dama daa lañ toggoon kër jàmbur. nit ñi danoo soba ba ku mënoon a créer benn immeuble ci kaw asamaan si dëkk fa yow kese sax danga ko def. mais loolu moo am. te bàyyil xel ne cat dana tax nit xaalis bu mu am du taxaw ci loxoom. cat dana tax ngay mer lu bari na jikko yuy dal nit jàpp ni dara la fekk cat la, cat gu ko nit ñi catu. sëriñ Fàllu Mbàkke mu baax mi, sëriñ Fàllu dafa xamoon àdduna. sëriñ Fàllu Mbàkke lépp lum la wax takkal téere. sëñ Fàllu daawul waxantu. est-ce que xam nga ni sëñ Fàllu lépp lu mu la wax ma ngi ko jëlee ca xadara ba ca kaw. sëriñ Fàllu du waxantu. sëriñ Fàllu Mbàkke bu daan tukki dafay dem ba sori ne chauffeur bi taxawal. chauffeur bi taxaw mu ne ko nañu gaare benn 1 heure de temps ndax ñu may xaat jiitu. mu ne ko luy loolu, mu ne damay bañ ñu ne Fàllu àgg na xaat, léegi nag na xaat jiitu ba pare ñun ñu raam ndànk dem suñu yoon. mais loolu moo am. mais nit ñi lu dul tukki duñ ko nëbb. tukki daal la ñuy nëbb. mosoo gis kuy tukki di wër ci koñ bi di tàggatoo, mais bu dul tukki lépp nga war a nëbbu. da ngay takk jabar ñu naan waaw moom tëdd na, kañ la tëdd, ca guddi gi la tëdd wala bi mu xëyee, kan ak kan a ko topp, comme doon lekk ndool laax. li sama rab gën a bañ mooy nit ku sob te dañ kumpa te mën a dugg lu sa yoon nekkul. te sénégalais yi loolu doo ngay seen yitte. am na ñoo xam ne jéemu ñoo am kër, jéemu ñoo am teraanga àdduna. fi nu yem ren d'accord nan ñoom fii ba àdduna à vie nañ yem foofu. critiquer, commentaire, problème mu jàmbur yi, diw ñibbisi na ñibbisiwul, jëkkëram takkal na ko wujju, takkalu ko wujju, takk na ñaareel, dégg naa neexoowuñ, yóbbu na ko ci sëriñ, jouru ngénte la nàngam, diw lañ ndayele, kenn ku ma fa dëgg nee ma massa. gura nekk gura, takk guñ dem fekk la fa am jot. am ñoo xam noonu la leen yàlla bindee, danoo am jot. kuy dugal Western Union Sénégal ñoom ngay dugal ñu séddaleel la. boo amee jot ba am jot ñoom ngay woo, ñoo lay fen li xew ci koñ bi yépp. dafa am ñoo xam ne ay fenkat lanu. ku leen jot téléphone loo bëgg a xam, déggoo ñu naan loolu de su ma ko bëggee xam xaaral ma woo diw. am na loo xam ne il faut nga jot diw pour am ci lu leer. nit bu demee ba àgg ci niveau boobu na xam ni moo gën a yées ci li yàlla bind. nekk fenkat ba lu waay bëgg a xam ci yow lay jaar. nit du mel noonu. nekk ci kër ba pare lu waa kër gi yendoo yaay wër di ko nettali waa koñ bis. dem ba seen waa kër amatuñu sag, ndax sag bu nu amoon wax nga ko ci bitti. secret bu nuy nëbb boo ko yëgee mu siiw. bu la nit ñaari nit di waxtaan séenee dañuy noppi ba nga jàll. léeg-léeg ngay wax ñu lay kobos di la wokkante te yëgoo ko. bu tayee nga ànd ak kii, bu subaa nga ànd ak kii. moo taxit loo ci gis tus doo ko am. am na ñoo xam ne xew munu jëm dañuy àbbu greffage, àbbu dàll, àbbu saak, ñaan ñu may la maquillage nga maquillé yow li nga sol lépp lenn lu ci yàqu da ngay am problème. parce que boo ñibbisee da ngay tekki xëy suba nag fas yéenee delloo seeni borom. dem kër Kumba Njaay jox ko saagam, dem kër Awa Diop jox ko dàll yi, dem kër Fatou Diop jox ko yére bi. takkaay yi nag da ngay bàyyi ba mu naaj, parce que boo ko yóbboo ci guddi gi tam ñu agressé la. abbu fen fam ñu mën a fen de. moom ñoo xam ni seen àdduna dafa yàqu. nit jikko la nit buñ ko dee wax jikko la, mais nit jikko la. ku sa jikko yàqu sa àdduna yàqu. moo taxit loo ci gis àbb rek.
te nag booy àbbu da ngay neexal boo waree àbbu cheveux naturel bi 10 heures nga fay ñëw ne da ngay ndékki si di waxtaan lu sa yoon nekkul nga wax lu sa yoon nekkul nga wax dem bay ñibbi daal ni doo àbbukat doo ni abal ma de waaye sa cheveux bi boo demul fenn mercredi de maa ngi doon xalaat jël ko doo ni abal ma sarax ma abal ma. am na ñoo xam ni kuy àbb bay àbb yére nit ñi bokkuñu ñaq moo tax bàyyi leen abale yére nit yére bi nga sol ba xas ci ñaq ku la ci liggéey dalay jàpp. yéen àbbukat yi moom ngeen xam ni yàqal naa leen ngeen xam ko. mën a àbb nit loo amul doo ko mën. bàyyi leen abale yére ku la ni abal ma boo ko mënee may ko ko parce que bëgg loo amul day sonal nit bëgg loo amul daf lay sonal ñuy wër di àbb lu ne nga àbb ko abal ma mais ba kañ te koo àbb nag bu la abalul nga mer boo àbbee kii abalu la bu subaa nga dem ci kee concurrence bi ñuy jaayante léegi sa jigéeni Sénégal li leen sonal mooy am naa xaalis koo ci gis mi ngi wanewu am naa xaalis may borom téléphone iPhone 11 bi iPhone 11 laa yor may borom fashion appartement laa dëkk nangam ah da nga ciy gis ñoo xam ni ay màgget fashion ay déggal ma naan ay ami fashion ay faatu fashion ay marème fashion ay marème coiffeuse ay xadi coiffeuse xadi fashion façon tur bu ne pour wan nit ñi ni am nga dara mais loolu du àdduna nit loo amul da ngay nangu ni amoo yam fi nga war a yam boroom lamu or bi boroom lamu dof bi di dem ci soirée yi di baatare di wane ay sinap di yow sa yaay xiifa nga koy bëgg a rey te gis ku bàyyi yaayam ci mbaxal meeg ceebu ñebbe gi génn naan ay restaurant leere te sa yaay moom fa mu tëdd ma ngay géex ay suppu kànjaag yu kenn xamul xiif di bëgg a rey sa yaay ji la jur ngay sinap ay pizza ay raakol boobu ñuy tuxee ay sisa lu ne mais àdduna bu yàqu wanewu rek loo am wane ko ñeme cat ndox it loo ci gis ku la gën a ñeme cat gën laa gàtt fan il faut dire la vérité booy liggéey bay liggéey say far fa la àdduna tukkee ku la takkagul nga koy liggéey léegi jigéeni Sénégal li nu xewle daal te foor ci lool mooy liggéey safar liggéey sa jëkkër ba mu jox la appartement nga toog sa biir saal ndékki ba pare di sinab sa bopp chez moi neel chez liggéey bi kay chez liggéey bi ma liggéey ngi nii nit dafay am fulla am fayda bu ko defee jàmm ji taxoon ñuy wax nanu ko gën a renforcer ci sunu biir koo gis nga yéene ko jàmm say doomu baay nga yéene leen jàmm di rafetal sa diggante ak ñoom parce que nag fii ku fàttaliku soxor ku fàttaliku rek soxor moo tax bul fàttaliku am na ñoo xam ne li leen seen tànta lebal ci lu bon sunu fàttalikoo rek soxor am na ñoo xam ne seen jabaru papa yu ndaw yi lu bon lu ne def na leen ko am na ñoo xam ne seen papa daa jengoon ci seen tànta yi ñu sonal leen teg leen bët di leen bundu xatal tey ñoo leen di jëndal ordonnance day am ku fàttaliku soxor bul fàttaliku loo war a dimbalee nit dimbalee ko te yàlla tax loo war a jàppalee nit jàppalee ko te yàlla tax bul soxor mukk billaahi wal kitaabi kuy fàttaliku doo dimbali kenn sa mag ji nga bokkal ndey ak baay sax boo fàttalikoo doo ko dimbali parce que am na mère yoo xam ne bis bu nañu xuloog seeni doom te seen mag wala seen rakk moo fay jaar dem ci sa yaay nangam jaxase ko benn ci ay doomam mu bàyyi ko àdduna ak àllaaxira te yaa fa jaar parce que am na mère yoo xam ne seen doom ji gën a dëng moom la ñuy gën a bëgg seen doom ji gën a sob gën a ñàkk a régler moom la ñuy gën a bëgg
lum leen wax dañ koy gëm parce que fii lañ koy def waaw bu kenn fàttaliku lu la nit def ci lu ñaaw bu kenn topp kenn loo war a dimbalee nit dimbalee ko te yàlla tax say doomu baay koo ci mën a dimbali ko say mag am na ñoo xam ne seen mag moo leen jàpp bundu xatal leen sonal leen jàppoon nañ ni duñ tekki Sénégal gii moom ku fiy fayeeku doo dimbali nit ku fiy fàttaliku rekk nit lum la def ci lu bon kenn doo ko dimbali su ko defee jàmm jooju nag nanu ko gën a yaatal ci sunu biir nanu bëggante nanu yéenante jàmm yàlla na yàlla gën ñoo defal tawfiix ci darajay Seyduna Muhammad waxtaan wi nag danañu ko tàmbali incha allah suba bu fekkee burdu bi commencé na danañuy ñëw heure bi bis bu nekk indi benn extrait ci Seyduna Muhammad 10 jours yëpp nag yonent bi la ñuy waxtaane Seyduna Muhammad kese la ñuy waxtaane ci 10 jours burdu yi moo xam 5 minutes la moo xam 10 minutes la lum ci doon incha allahu rabbi danañu ko def comme ren nag Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy xalifa bi wax na ni gàmm du am bu ko defee nag nañu dégg ndigal ñun ñëpp ku nekk toog sa kër gàmmoo ko sa kër waaye teewul la ñu daan def Tiwaawan di ko def feneen ak feneen bu ci dara manqué waaw nag ku ne toog sa kër noosal sa njaboot rey ginaar rey xar defar bernde yi miche yi teg moutarde bi fii teg ketchup bi fii teg lépp brochette yi waaw bu nu reeree ba pare nag ngeen xool ci boroom xam-xam yi leen gën a jege ñu ñëw ngeen indi leen seen kër yi nag ñu waxtaanal leen ci yonent bi waaw jamono bii ñu toll li ku nekk war a def mooy ku ne na nga xool kenn indi ko sa kër donte le 2 minutes la sax mu waxtaanal la ko ci Seyduna Muhammad nga dundal guddi gi waaw nga dundal guddi gi ñu xam ni kat guddi gi gàmm gi amul Tiwaawan waaye ku ne fa nga dëkk fexe nga ba leeru Seyduna Muhammad wàcc na fa waaw boo ko mënul nga wàccee ay kaamil soo ko mënul nga def ay salaatu ala nabi allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim boo mënee togg saraxe nga def ko maanaam nga def benn acte daal pour yonent bi yëg ni tey bisam bi am na loo ci def waaw ni ngay toggee 31 décembre ay ginaar fexeel ba gàmmu gi itam nga fexe ba wut ku la bégal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen groupe WhatsApp yi ngeen bokk ngeen fexe ba itam di fa waxtaane yonent bi guddi gàmmu ngeen fexe ba di ko def waaw man sax maa ngi waaj ubbi benn groupe WhatsApp boo xam ni soppey oustaz Modou Fall yi nekk ci diaspora bi waxuma Sénégal parce que Sénégal am nañ fi ay groupe yu bari yu fees yu baree bari mais groupe WhatsApp boo xam ni pour ñi nekk ci diaspora bi la ñi nekk Amérique ñi nekk Belgique ñi nekk France ñi nekk ci diaspora bi rek nga xam ne amuñu jot pour ñoom la incha allah ñi ngi ciy waxtaan bis buñ ko paree pour def ko rek danañ leen ko annoncé waaye ngeen fexe daal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom guddi gi moom na dund weer wi yëpp weeram la rawatina nag burdu bi waaw rawatina burdu bi fa tabaarakallahu ñu waajal ko fukki fan yi ñuy waxtaane Seydina Muhammad bu dee suba la burdu bi commencé danañu ñëw tàmbali première partie bi waxtaane yonent bi ci fukki fan yi guddi gàmmu nag ku ne fa nga dëkk nga xool ka fa tane ni ko daal yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam waaw mu waxtaanal la ci ba nga bëgg ba sa xol yëg Seydina Muhammad waaw ba sa xol yëg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw loolu moom ñi ngi koy ñaan ñëpp na ku nekk dundal guddi gi fa nga nekk na ku nekk dundal guddi gi fa nga nekk waaw ko defee loolu itam ñu bàyyi ko xel guddi Seydina Muhammad guddi gënu koo màgg waaw waaye ren xalifa bi tere na gàmm te moom mooy sunu kilifa man sax danaa dem ci moom xam naa suba wala gannaaw suba ni ko papa sunu tàngali gàmm yi nag xam naa ni moom comme tere nga gàmm xam naa dañ ñu koy far joxeel sa bopp rek ndax gàmm dañ ñu daan yónnee ay tàngali gàmm xam nga tàngali gàmm yàgg na fi bu gàmm jub see nit ñi dañ lay jox tàngali gàmm nekkul tàngal yi ñuy macc nit ñi ku ci nekk day yëkkati dara oustaz lii kat tàngalu gàmm la dañ ñu ko daan defal waaye ren xalifa bi tere na gàmm gi moo tax nee naa barki dem ba ja mi nga xam ne moo nekk ak moom ma ne ko suba nag danaa ñëw ci góor gi ne ko tàngali gàmm yi moom il faut nga jox ma ko bu ko defee yàlla na yàlla guddal fanam moom Serigne Babacar Sy Mansour di sunu kilifa di sunu
di sunu baay fa tabarakallahu di sunu xarit man Serigne Babacar Sy Mansour dama am sens ci moom boo xam ni sama xarit la sama soppe la waaw sama xarit la sama soppe la loolu yàlla daf ko dogal ci sunu diggante sama xarit la sama kilifa la sama soppe la ma mës a ànd ak Oustaz Pape Hann bis ndeysaan ñu nuyu ko man ak moom mu téye ci sama loxo ni Pape Hann xool ko mu ne ko kii nag sama xarit la te loolu li sëriñ Ahmada di wax martabay sa sëriñ seen la ree nee na taalibe moo fay yéegi boppam te nag loolu am na loo xam ne boo ko xasee am ci sa kër sëriñ mbégte lay doon ci yow waaw mbégte lay doon ci yow bu ko defee maa ngi jox ñëpp rendez-vous nag suba incha allah ñu tàmbali waxtaane Seyduna Muhammad ci fukki fani burdu yi maa ngi ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu